man mi di wax ak yow nii gëm naa plan bi 5 points kese ñoo nekk si plan bi du lu compliqué de ak état boo mën di toll si sa àdduna mais balaa ma lay jox plan bi dama bëgg ngeen poser seen question bopp nii question yi nii su ma ñibbul kër ga tey kan laay manqué ak lu tax su ma xëyee liggéeyuma kan laay manqué ak lu tax buñ xëyoon rek suñu business yëpp manqué si kan lay metti ak lu tax parce que li nga war a njëkk a lijjanti mooy nga comprendre que yow ak yeneen nit yi bokkoo leen da nga am say propre problème yu tax nga rend sa àdduna premier point bi njëkk si plan bi mooy jikko yi nga choisir mu doon say jikko et gestes yi nga choisir laa wax parce que soit la vous savez mën a yéen a yem amul mbindeef buy yem pour motiver leen amul mbindeef buy ñëw pour génne leen si tooxi doona yi ngeen nekk kenn du fi toog naa mi ngeen defal ay discours de motivation yooyu yaay choisir bonne façon ak yenn jikko ngay dundee ban façon nit ngay doon boo nekkee si ay problème ban façon nit ngay doon boo fëggee bunt yëpp bu tëju vous savez gars yi mën gën a réussir alors que àdduna bi gëmu leen mais bu fekkee gëmu leen seen bopp amu leen benn chance pour réussir jikko yu nga yor ak façon bi ngay dundee moo ëpp importance fukki junni talaay bi la yàlla may dëgg la àdduna benn saa mu neex benn saa mu naqari mais fexeel ba jour naqari nga mën si jàng ba nga xam ne jour yu neex yi bu ñëwee di ko mën a supporter ba dundaat leneen lu neex si kaw jour yooyu noonu àdduna lépp mënu boole lépp mënu booloo naqari lépp mënu booloo naqari à chaque fois dina am jour yu neex tey suba jour yu am nal nee dina suba nee naka noonu moo tax jour boo nekk rek nekk si sa présent bi passé bi nga bàyyi ko si loxoy yàlla présent bi nga def li nga waroon def lépp bul xaar kenn si dara li nga waroon def lépp def ko àdduna bi nekkul ne à chaque fois da ngay def li nga daan def ba nga am ay résultats yu bokkul ay yi ngeen a am àdduna bi xoolee ko benn monumental booy jéem a rek chaque fois mbir yi dañuy ñëw nga koy surmonter ba am li nga bëgg mais nekkul ne da nga war a toog croiser les bras xaar mbiru yomb yi ñëw mbiru yomb yi du nekk ne fi ngay toog la lay fekk mais il faut nga jug dem jëli ko defal sa bopp bi ni que ne yow li nga jëli nii il faut nga am ko pour mën a àgg fu kaay fi pour mën a àgg fu la nit mën a jëlee àdduna bi c'est pas parce que ay nit lañ rek dañoo war di toog di xaar ba yàlla may ñu dëgg la yàlla mooy maye mais il faut que nga am jiite jukaay ba loo dugg mën si génn ba nga xam ne di nga li nga bëgg si àdduna lépp di nga ko matal bala ngaa tekk jabar nga am say bien am say oto am say kër lépp li nga bëgg nga am ko mais loolu kenn mënul koo may ku dul sa bopp li nga bëgg yaa nga mën a may sa bopp li nga bëgg yaa nga mën a indi sa bopp te kenn du la si fekk si il faut nga jóg nag pour mën a eggale say mbëbët pour mën a àgg fenn foo xam ne nii boo liggéey kat di nga am loo nettali say doom ne lii kat seen papa moo ko teef dëgg la àdduna lépp loo def si àdduna na si def lépp li nga am si àdduna ba mu jeex tàkk j'avais écrit benn règle def si lépp li nga am ba mu jeex point final moo xam nga nekk classe terrain football je te jure amul mbindeef bu toog bu salle bi ni def loo xam ne rëcc na ko si àddunaam mais mënoo jël si àdduna yëpp bëgg a toog naan def naa erreur bu garaaw leen rek nga mën mooy jéggalu préparer li nga defoon avancé jàll si kanam bu leen tardé seen bopp si erreur yi ngeen def si àdduna bi yëpp gars yi vous savez li changé nit bi nga doon tey ak nit bi nga doon 5 ans si ginnaaw mooy livre bi ngay lire nit yi ngay xamante ak rêve yi ngay am bu leen jël seen àdduna yëpp bëgg a nekk spectateur toog di seetaan rek participer leen si vie bi vous savez gars yi mën ngeen a réussir alors que àdduna bi yëpp kenn gëmu leen mais bu fekkee gëmu leen seen bopp amu leen benn chance pour réussir dafa am benn peur bu nekk si ñun nit te peur boobu noonu ñun kese ñoo si mën a génne seen bopp duñ toog di xaar kenn ku ñu si génne ñun suñu bopp suñu jëmmi bopp ñoo si war a génne seen bopp affronter vie bi. gars yi j'espère que yéen a am jàmm baax ñun dañoo ko am et di leen ko ñaanal yéen ñëpp gëj dañoo dugal vidéo nag muy c'est vrai nekkoon si liggéey bi rek gën a defaraat vidéo yi ba mu normal ba nit ñi mën koo seetaan di bëgg a waale Tech for Life au passage moom mi ngi def liggéey bu am solo si YouTube bi kon gars yi bu leen fàtte abonné ngeen partagé ba ñeneen mën si jot jaa ngeen jëf.